Sila. Salaamaaleykum. Sila. Ndax yéen si jàmm. Yii tey moom dama la indi gan. Yii États-Unis la jógee. Taal la foofu boxeur la. waa gis nga dafa ñëw di dégg ay Sila affaire de grand ma ne xaaral ma yóbbu ko. kii moom pro la daal di gars yi xam nga man def naa ay box yow kii star la. box rek lay def. macha allah dafa aay. kii war naa aay de ko. waaw suñu kër la daal si daa jógee États-Unis direct. kii aay na kii war naa aay de. bi mu ne day ñëw xool kii bi xool waaw place bi xool lu ko mën a am quoi. parce que day dégg ay Sila yooyu noonu yëre yooyu noonu waaw yaa ma gën a xam. kii war naa aay de. kii dafa aay loolu def nang. kii est-ce que aay na dëgg sax. waa ñi est-ce que wér na non. mais yow sa boxeur bi nee na grand bi yow. misale lan. misale yow xanaa na maa ndey dof yow. lii laa si jublu woon. sama ndey. waxoon naa dinaa la rey yow comme tey mënoo ci man dara yow. yow Sila lu ma def nga jàmm waxoon naa dinaa la rey. misale. Sila ngay lay rey yow. dara bàyyi ma bàyyi ma. yéen ñëpp laay rey. place affaire de grand. repose en paix. oh what the hell. mais Sila dee na booy. non booy misale rey na Sila booy. kii barke alxuraanu karim amul nit buy taxaw wax ba duñ ko porter plainte. dem nga waay amul kenn ku may ñaan njëkk ba ma bàyyi mu sedd incha allah. illallah yegg si leen misale ma équipe am. dugg si leen. salaamaaleykum. ay yegg si. waaw waaw dëgg neexul dëggantaan a neex. Sila. naka waar. yéen si jàmm. nice gis nga damaa mujjee bàyyi lépp. gars yi topp ma misale day dóor Sila amul job amul liggéey ma jël lépp teg ko ci suuf. barki ñoom yonent bi léegi nag dama créé sama entreprise bu bees ñii samay emploi barki yonent bi gis nga lii ñuy def moom la ñuy liggéey jurgóor laay léegi entreprise jurgóor laa yor. waa ñi est-ce que wér na su ma la jaayee jurgóor yaay xool jurgóor bu la neex bu ndaw wala bu mag su ma la jaayee jurgóor yaa siy tànn ku la si jurgóor. oh what the hell. xool ko bu la jurgóotee 25000 la. moom mu jurgóor la rek 25000 la. barki ñoom yeneen bi kii sama waa ji ndama ngi si gàcc ngi si xam nga ne kii jurgóotam rek 100000 la. bu bëgg jurgóor. lu tax nga koy def 100 man 25000. non wuy ma. non bu ko def 100 000 man 25000. kii sama xarit la. non mais na nga ko def 50 100 000 dafa bëri 75000 la ma rawee. waaw garaaw kii moom xoolal ma oño bi xaw ma oño la xaw ma oño. kii waa añoo. kii moom. fukk rek mu jur góor la. yow nag danga neex taxawal xalaatal. sa patron la. bii dëgg. garaaw loolu après ñu réglé ko bureau. waaw kii moom. ma ne ko ndaw pooj mën naa ne. ndaw pooj ak juróom sax mu jur góor la. aujourd'hui aussi c'est yéen sama patron wala maay seen patron. non non wuyu ma. maa leen di fayoo leen ma. ëppoo ma gat ñooy liggéey yéen wuyu ma seen bureau bi bëri na yow ba léegi yaa ngi ci yor sa palaat bi xaw ma lan lay def nga ne ci naan ma ay jugóor rek yow monsieur yow kañ ngay am jom. léegi yow boo si jël waxuma loolu de. yow lii mooy liggéey lii mooy entreprise. may wax nga indi sa ñii naan ay dañuy jugóor ak ay juróom fukk. wuyu ma samay employé du ma leen may. élément ko ci dara. dëgg neexul te wuy ma may leen seen patron mu ñëw. yéen di jugóor. seen patron. seen patron am na làmmeñ. ok seen patron am na làmmeñ. muumawul. seen patron am na làmmeñ. wuy ma ñii samay employé lañ. mel ni su ko mel nii naan ma ay employé. ak ñoo mënti mel baax na Sila mayuma la ngay wax si ñoom qui que ce soit. monsieur may ma sama jàmm. yaa may dégg sama place nga. wuy ma ñii sa place la da nga jël say employé ju lay joobal man damay jël sama employé ju may joobal si la loolu dama ko mën a bañ. da ngay nangu jurgóot mënoo jurgóot nga xool loo def si la. waaw kii du ma génn leen ñuy place. waay yow si laay. da ngay jurgóot wala jurgóot doo. mais kii nii on dirait jël ay jurgóot. lu may la bonus yow la la yow si la yow la la si la yow. non si la yow non yow xamoo sa bopp yow. gën a paas yow gën a paas.
amul xule. sama jër woon nga tëb. yow dama lay feneen non non. nañu liggéeyu boole. non jooba boole. ama boole lu ngeen liggéey. waaye yéen kenn jënd na bundi place bi la. jënd na bundi place. li mu parang. damay ñëpp seen xol da ngeen mel ni ay wala jàll la ngeen doon yéen. lan fi liggéey. yow sa woowaay ngay mel ni ndongo tubaab.